asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñeent ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fatt yi bis bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. bu dee bisub gaaw bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu liñ ciy tere ci rek waccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi yow yàlla na nga jéggal sunuy way dund ak sunuy way dee ak sunuy ndaw ak sunuy mag ak sunuy góor ak sunuy jigéen allahumma axfir li xayyina wa mayitina wa saxirina wa kabirina wa zakarina wa unsana. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ëpp ci njuumtey doomu aadama yi mi ngi nekk ci seeni làmmiñ. xadiis bi at tabaraani yi moo ko nettali. waxtu julli yi suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal juróom fukki simili, tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar, timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, gee juróom-ñaari waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu ci suba wu tegal juróomi simili, di so juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal fanweeri simili ak ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin